mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument waaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ayca jërë ngeen jëf mbokk yi di amaat kontaante di amaat mbégte bu baax a baax mbokk yi di nuyu internet yi seen Lutte TV ñu ngi leen di siyaare di leen kontaane bu baax a baax a baax macha allah di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou bu sëñ Fallou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal borom Makarima Axlaa di nuyu di jaajëfal waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi di ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu seen i njaboot mbokk yi di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom la caabi féete ginnaaw di ñaan suñu borom teggi leen nattu boobu ba ñu mën a dellu seen i kër ci barki yonent bi macha allah mbokk yi ñu ngi fii ci géejawaay mbokk yi seet si champion Alioune Seye 2 et di ndaanaan di koo xamante ne nii ci làmb la bokk def fi dara ci làmb waaye dañ koy bëgg a fàtte ci làmb te du yoon def fi ay preuve am wane lu leer loo xamante ne nii wax dëgg yàlla bu jógee ci combat war na mën a am combat mais ñu seetlu Alioune Seye 2 bu amee combat laataa moo amat combat mu yàgg lool dinañ ci waxtaan ak moom. waaye balaa boobu dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi seen Lutte TV ñu daal di tàmbali waxtaan bi ay ci Alioune Seye maa ngi lay nuyu. waaw gaynde maa ngi lay fay gannaaw baatoon Jules mi ne seytaan rajim di sant yàlla julli si yonent bi rek di sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacké mu kabaro borom Daaru Salaam ak gaar mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom defal leen tawfiq ak taysir di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi suñu borom defal leen tawfiq ñu génn te yàlla bu ñu def lu ñu fi yóbbuwaat ñi si lalu hôpital suñu borom defal leen tawfiq ñu génn ñi nga xam ne ñu ngi waaye jiitu yi lañ tamit sunu borom defal leen yërmande ak jéggal di nuyu waa Akhlu Baye Fall City yëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd taxaw waay barab bi waay dawlu yi di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te amuñu kayit sunu borom yombal leen kayit yi ñi nga xam ne ñu ngi foofu am kayit sunu borom yombal ay xéwal ba ñu mën a ñibbisi di nuyu waa Seyde famille bi yëpp di nuyu waa Géej waaye rawatina waa Écurie Waalo di la bëggee bu baax a baax a baax di nuyu waa mbokk internetu seen Lutte TV waaw. Alioune Seye 2 nga doon daanaan ci làmb waaye dañuy seetlu saay bu Alioune Seye 2 bëree dina toogaat diir yoo xamante ne du bëri lan mooy problème bi problème mu adversaire la wala problème mu ménagère la wala lan la wala problème mu promoteur la. waaw non loolu moom ku na xam ne man du ci man moom ñàkk a toog bi du ma bëri moom du ci man non ci adversaire la yenn saa yi tamit ci promoteur yi la ñu am seen choix yor seen xaalis di tànn mbër yu leen neex ñu leen di bëril loolu mënu ma ci dara. mais loolu moom xam nga man moom maa ngi nekk ci li ma war a nekk waaw juste rek ci waaw ci ménage ci kii la ci promoteur yi la ak adversaire yi waaw ndax adversaire yi ñenn ñi ñooy moytu ñenn ñi promoteur yi ñooy yor seen choix di tëgg ñu leen neex. mais lan moo tax adversaire yi di aytu Alioune Seye lan la. non moytu gi rek xam nga ñun moom ay mbër lañ mbër bu ne xam nga ku la mën a indil problème. moo tax tamit ku nekk tamit sa intérêt ngay daw ngay xool xëy na bëri Alioune Seye moo leen arrangé wu ndax bu dee bëri damay bëri bu dee xeex damay xeex te kenn ëpp ma ci doole ñaari yoon te man ku ma ëpp doole ñaari yoon moom a jaaxal mais bu dee benn yoon moom wala benn xaaj moom mën naa ci yow dara. mais est-ce que du xeex bi Alioune Seye tamit bu ñu waxantee dëgg tamit da nga naan bëri bàyyi naa xeex bi su ko defee ñu mën a jël avance bi Alioune Seye 2 bu ñu xoolee kaawo yi nga xamante ne moom nga def ci làmb ku ci mel ni Issa Pouye da nga ko kaawo Zos. Kouense ak Modou Anta
est-ce que du loolu tamit moo tax ñoom ñemewu ñëw. non si sa micro bi laa kii non du ma ko bàyyi sax mais wàññi naa ko waaw si sa micro bi laa ko waxee nag du ma ko bàyyi mais wàññi naa ko xëy na loolu la ñuy sóor rek mais bëri dóor lañu wax boo dóor ñu dóor la xëy na dóor mu daan yi tombe la rek ndax làmb moom mun nga ñëw indi li fekk waaw mu génne beneen côté mais loolu yëpp dañ koy sant yàlla rek te xam ne lu ñu liggéey la tamit waaw ñun bëri ak xeex lañ jàngandoo moo tax gisuñu ku ñuy jàkkaaroo ci kaw suuf rek bu jàmm rek dee xew ñu am leen lu ñu lay bàyyi xel. mais ñu gis ne ndaanaan nga ci bëree waaye ba léegi wane goo ko. non xanaa waneeti kay am na lu ma ci jot a wane mais li ma war a wane dëgg samay combat mooy sérieux ak li may def année balance day bëri moo tax mënuma li ma bëgg a wane yëpp mënu ma ko wane doon naa def du may bëree si saison bi may bëree ñaari combat ñett mais léegi pour ma bëree benn sax damay may toog ay 2 années balance ay 2 ans yoo xam ne du ma bëri ay benn année balance xam nga moo tax affaire yi sooxe nii rek mais loolu yëpp dañ koy sant yàlla comme yàlla mi ngi ñuy may wér fu ñu waxee ñaari mbër ñett boole la ci loolu sant yàlla ndax am ñu suñu morom yoo xam ne ñoo fi nekkandoo woon xam nga ñuy nekk ci mbir mi ñi yàlla dogal na ñu jiitu yëpp yàlla nañu yàlla yërëm te jéggal leen am na si ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi fii puusuñu paasuñu xëy na yow la yàlla nam ci ñoom mais su ma ci nekkee di kutti ba léegi ñu ne suba mën naa doon dara loolu dama koy sant yàlla te xam ne dara jeexagul nag waaw dara jeexagul fekk yàlla mu ngi may wér may mën a dem entraînement di ñëw di am wér rek sant yàlla te xam ne sama wàll ci nar bi dinaa ko jël ci kàttanu yàlla. mais combat yi di taxaw ñu xool ne promoteur leader bi fii la dëkk ci Géejawaay boo xoolee semaine bi ñu génn combat yi taxaw bari na xale yëpp am nañ combat ñu si doon xaar Alioune Seye 2 ba léegi dégguñu ko. waaw non combat yi taxaw na loolu yëpp lu jot yàlla def ko da ngay jël lépp yokkaat ko ci loxo rek mais comme ni may wax rek maanaam du ci man ndax man maa ngi bëri muy neex damay bëri damay xeex damay tuus mu neex damay mobiliser kon gëg ma ni ci man la xëy na tamit mooy li may wax promoteur ñoo yor seen choix di tëgg xëy na choix dañ ko choisir ñeneen mais man moom maa ngi toog samay tànk rek di xaar lépp lu ma yàlla cërale ma xam ne noonu la ma cërale mais maa ngi ci li ma war a nekk daal waaw. mais sa diggante ak Eumeu Sène dañu xool ne Eumeu Sène tëkkoo nga ko fu ne ñaan nga ko sens fu ne lan mooy problème bi sa diggante ak Eumeu Sène promoteur moo ci waxul wala amul koo xamante ne woon na la ci ne la sa diggante ak Eumeu Sène nangam. non promoteur yi ñu ngi may woo ci Eumeu Sène bi loolu demande sociale la comme ni ko gars yi di waxee àdduna ñu bëgg combat boobu noonu mais tamit mooy li may wax rek da ngay bëgg mais yàlla moom may sotti xëy na dafa jotagul mu sotti rek mais su waree sotti voilà boo mën ngaa couper micro bi léegi combat bi sotti waaw mais loolu yëpp dañ koy jël wekk ci loxo yàlla rek promoteur yi ñu ngi koy bëgg Eumeu Sène bañu ko man bëgg naa ko kon li ci des moom mooy ñu bàyyi rek waaw lu yàlla def ñu xam ne noonu la waaw tëkku naa ko fu ne nag xam ma wax naa fu ne bu ne damaa sonn ci wax ji man fu ne nii dañuy bàyyi lépp ci loxo yàlla rek lu mu def rek ñu xam ne noonu la. mais du ci yow tamit seerul kase bi seerul. non du ci man xëy na kay ci Eumeu Sène la sax muy xaw a waaw muy xaw a affaire yi xaw a dëgër nii mais loolu yëpp sant yàlla la. parce que dégg nañu Lat Niang barki démb mu génn def sortie bu am solo et mu ne Eumeu Sène bañul may sens Alioune Seye 2 mais nag mënuñoo gestu di may sens Alioune Seye 2 ba pare et te duñ leen fay kase bu normal nee na bëgg nañ bëre ak yow mais nag foog promoteur yi def effort. waaw mais c'est normal mag buy naan ka ndox mu tàng moom suukar saa tax te loolu tamit seen raison la da nga leen koy nangul tamit waaw seen raison la da nga leen koy nangul ndax ama Eumeu Sène nekkatul ku ndaw ci làmb Lat Niang tamit ñu ngi koy nuyu nit ku baax la su communiquer da nga xam ne kii waaw responsable la waaw te tamit lu mu wax noonu tamit dëgg la waaw na ko gars yi seeti waxtaan ak moom rek waaw niruma lu metti daal bu ñu waxtaanee rek jubóo. parce que nee na ñoom ndax ñoom bëri lañ bëgg quoi. parce que nee na jël Alioune Seye 2 Eumeu Sène tourné jël Alioune Seye 2 risque la de. ah dañu wax dëgg neexul risque la nag loolu moom ñu wax ko ñu ñàkk koo moom loolu moom risque la ci côté yëpp waaw ba tax na loolu dañ koy sant yàlla rek waaw dañ koy sant yàlla. yàlla baax moo tax Alioune Seye 2 du gone yu kenn koo wax Alioune Seye 2 foog mu def lu sérieux door a mën a dugg say bagage. non man nag wax dëgg yàlla du ma gone kenn lu tax loolu mooy damaa fekkee làmb démb fekkee làmb tey yaroo ci ay keppaaru mag waaw moo tax xëy na kay mooy li may wax rek yàlla baax na. yàlla defal tawfiq ak taysiir mais ñu wér rek lépp ci kanam lay leer incha allah. boo xoolee sax adversaire bi nga mujjee bëree muy Quench am na combat barki démb combat am taxaw na ak Mbaye Guy gi et Alioune Seye 2 ba léegi tamit taxaw fi mu taxaw di yoon gars yi Alioune Seye 2 def na fi loo xamante ni sax mbër defu ko fi ndaanaan la quoi nañ ko jël. Eumeu Sène combat yi ñu ngi taxaw
yàgg Alioune Seye 2 yéenay mayante xaalis et fi nga toll fi Alioune Seye tolloon nga fa dañ la may chance nga yegg si et may leen chance xale yi tey bu ñu xoolee benn xale rek nga fi may chance muy Sa Thiès joxal Alioune Seye 2 mérité na chance bi ngeen bëre yéen a mën a mayante xaalis carrière mu bëri yàggul et bëri leen loolu mooy am solo Alioune Seye. waaw non loolu mooy yoon ndax tey jii moo koy nuy wax rek kenn daan kenn ba yóbbu ko seen kër waa sport la bu ñu waree bëri dañuy bëri rek ndax comme ni may waxee rek du damaa wane yaafus wala ñàkk jom ba tax ñu naan Alioune Seye Eumeu Sène tey li ma wane ci ay preuve moo tax xam nga moo tax tey ñuy dem ba naan Alioune Seye ak Eumeu Sène te loolu yëpp sant yàlla rek dañoo war a bëri daal waaw bu ñu waree bëri rek nañ bëri après la vie continue quoi. mais Alioune Seye budul Eumeu Sène Alioune Seye am na yeneen adversaire yoo xamante ne ñu ngi fi ku ci mel ni Tapha Tine ku ci mel ni Gris Bordeaux et amoon nañ yaakaar sax sa diggante ak Bombardier waaye suñu borom dogal leneen waaw mu jël Jackson. yaa ko wax sa bopp ñoo ñëpp ay adversaire lañ dàqu ma ci benn waaw bu Tapha Tine ñëwee sax mu gën a neexati waaw ndax man moom muy wax ne ileeru gumba laa xàmmeewu ma ñax ak xeer lépp laay bombardé. Alioune Seye di bawal nga wax de. waaye yow man loolu daw sama yaram de loolu daw sama yaram de gaynde billaahi xam nga man dama nekk nit koo xamante ni su may wax lu may gëm nii da ngay jàpp ne sa kii dafa naag wala affaire yooyu noonu mais fekk li muy wax nii ci man la nekk dama koo gëm te loolu laay dund moo tax ñii ay ponkal ak ay bëri doole yi loolu daw sama yaram non gaynde la champion la maa ngi koy nuyu au passage. day dóor ni yow de. waaw day dóor moom waaw mais làmb loolu la sax mooy li may wax léegi rek maa ko wax léegi nee naa la boo dóor ñu dóor la waaw boo dóor ñu dóor la kon làmb dóorante la rek ay loxo la yor nga yor ay loxo. Dieye Sène sa xarit dañu woo ci le 9 février ci Karbala ak Mbengue Mboro combat spécial bi nag yéen a ko moom sa drapeau xarit la liiru jaad muy Bour Sine ak Booba. waaw non Dieye Sène dama ko waroon ibbee nuyoo bi waaw ndax moom kooku sama mbokku taalibe la bu dëkk gi weesoo sama mbokku taalibe la ndax lu mu tar ñoom ñooy bokk jibi Daaru Salaam ndax moom xam nga sëñ Axma mooy sëriñam te waa Daaru Salaam la man sëñ Babacar Mbacke mu kaburo waa Daaru Salaam la kon ñu bokk Daaru Salaam kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax di rafetlu geste bi mu def ci digganteem ak liiru loolu mu def loolu la war a def ndax ñoom ak liiru ànd bu yàgg la te ñu naan ànd bu yàgg dëgg la kon xam nga tuddante nañ ay doom xam nga kon liiru bu ko jéey tuddee drapeau loolu jekk na war na loolu moom géejwaay yëpp ak lu làmb yëpp a ci kontaan mbëru géejwaay yëpp a ci kontaan di ko ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo am wér may leen wér ñoom ñëpp ki ñu tuddee drapeau bi ki tuddee drapeau bi yëpp ak mbër yi ci war a bëri yëpp ba le 9 incha allah yàlla defal kii defal ndam waaw Sénégal moo ciy gagné. waaw. Sénégal a ciy gagné làmbaa ciy gagné loolu am na solo waaye nag duma la bàyyi te duma la laaj ci le 16 et le 16 février mu doon bés boo xamante ni tamit bésu làmb la gis nga ñaari mbëri et fu ñu daje day metti gis nga seen face à face bi nga xamante ne defoon nañ ko 2S tàmbali bi neex na mais jeexalante bi est-ce que loolu rafet na ci image làmb. non loolu rafetul ci image làmb mais tamit benn instant comme ni ñuy wax ne làmb moom coow la boo gisee làmb xeex boobu noonu moo gën a jaay combat bi bokk na li jaay combat bi fu ni gars yi yàkkamti na la 16 am na si ñoo xam ne bu ñu sañoon sax combat bi nekk suba ndax tension boobu ci am mais nag jekku jaadu rafetul ci ay xam nga ay magum jëmm xam nga dem bay kii mais da ngay xam ne lii nekkul loo xam ne lu ñu programmé affaire daa ñëw xam nga rek seytaane moo ñëw waaw seytaane moo ñëw mu demee noonu mu demee mais nekkul loo xamante ne Ama moo ko sàkku wala Franc moo ko sàkku mais bu ëllëgee ñu invité loolu rek te xam ne làmb moom ak coow ñoo ànd loolu moom nekkul lu extraordinaire gisoon nañ fi Balla Gaye Yékini ay bopp yu toj ak siège yi di naaw ak fu ne xam nga te bii nii moo gën a mooy grave ko loolu kon loolu ak làmb ñoo ànd di leen ñaanal suñu borom defal leen wér ñaari mbëri yëpp que le meilleur gagne la 16 incha allah. ñaari mbëri bu ñu xeexee avantage bi fan la. waaw avantage ak faible ak fort rek xam nga loolu moom dama koy leb ndax xam nga rek làmb dafa naqaree waxee waaw ku ne am nga ci chance ñoom ñaar ñëpp nag waaw ku ne am nga ci chance ñoom ñaar ñëpp kon dañ leen ñaanal suñu borom defal leen wér rek waaw defal leen wér rek xam nga ba jour ba que le meilleur gagne waaw ndax ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ ay ndaanaan lañ def nañ ci làmb loo xamante ni wax dëgg yàlla seen i morom yi defuñu ko kon dañ leen di ñaanal wér rek di ñaanal promoteur bi waaw ñëpp rek wax yàlla defal leen jàmm. affiche yi nga xamante ne moo taxaw ci saison bi depuis booba léegi nan nga ko gisee.
affiche. affiche yi nga xamante ne moom lañ taxawal. waaw affiche combat. waaw macha allah làmb loolu la laaj mbëri ndaw yi dañoo war a bëri mbëri mag yi bëree te gis nga saison bi depuis saison daaw bi mbëri mag yi ñu ngi bëree mbëri ndaw yi ñu ngi bëree presque benn mbër defu fi semaine boo xoolee maa fi amagul combat Eumeu Sène Tapha Tine ñoo bëreegul Balla Gaye defe naa bëri na si saison bi su ma juumul foo ma voilà bu fekkee ne bëriwul am na combat Siteu bëri na Modou Lo bëri na Ama bëri na Ama am na combat Boy Niang amoon na combat xam nga kon xam nga affiche bi mi ngi neex daal di ñaan affiche bu taxaw rek yàlla bu mu am benn gàllankoor yàlla yeggale ko si jàmm li ci borom di sàkku mu am ci lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad. est-ce que Alioune Seye tamit ni muy taxawee di ñaan sens est-ce que parewul tamit comme buñ ko mayul sens mu wàññeeku dem jëli ay rakam may leen sens ñu bëre est-ce que mën nañ xaar loolu tamit. non làmb moom xam nga comme li may wax rek yenn saa yi day dem foo xamante ni sës moo fay nekk man sama carrière yëpp boo xoolee bëri naa 23 combats kenn mosuma may sens yëpp maa koy may sens kon dafa jot sëkk xam nga ma bëri ñi ci kaw waaw foofu laa toll quoi mais leneen li ma waxaguma ko wax dëgg yàlla. kon Eumeu Sène daal da nga sonn ci moom. non du question sonn ci moom sax xam nga wax ji nii day dem ba nuru leneen te làmb la rek bëre la rek mbër la comme yeneen mbër yi mu jékk jaar ñu war a bëri moo tax ma ciy wax rek mais di ci topp di wax nii day dem ba nuru benn affaire wax dëgg yàlla jaru ko nag waaw. Balla Gaye 2 Siteu mu doon combat boo xamante ne ni àdduna yëpp ba nga koy xaar gis nga coow li ci juddu si ñoom ñaar du yomb waaye nag. waaw ñaañu ñoo toll noonu Balla Gaye moo toll noonu Siteu moo toll noonu kon c'est normal prix rek waaw coow li bëri ku ni nii combat bi presque 6 mois gars yi namm nañ ko nii te yegg seegul kon nga xam ne làmb coow moo koy jaay kon ni leen ñaanal ñaari mbër yëpp defal leen wér rek ak promoteur bi ak ñëpp rek ba jour ba di ñaan yàlla xam nga may Balla Gaye ndam la sedd guy waaw. sa dernier kàddu bu mujj lan lay doon. waaw di sant rek di tuub tey jégalu nag ci tardement bi waaw yaa ma gën a xam maa ngi ciy tuub bu baax a baax ndax tamit xam nga loolu tamit àq la xel mooy fattu balaa may dem woowu ma la gis nga ma génn bu bette nga demoon benn tudd du nuyu Pape Maam mi nga xam ne moom lañ demoon tuddam xam nga doom ji yàlla na ko may xam nga wér ak gudd fan ba mu màgg tekki teral kii di nuyu Pape Maam bu baax ci tudd ba la ñu jógee di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir du nuyu Seydou famille bi yëpp du nuyu waa Seydou famille di nuyu président bi Maguette Mbaye chargé de communication bi Baye Góor Alamda Espagne xam nga Kassi France di nuyu sama famille bi yëpp xam nga sunu taaw Jo xam nga sama yaay Nabou Sarr sama mag Kiné Sarr di nuyu képp koo xam ne yaa ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay baax di nuyu Lamine Biteye di nuyu Laye Diouf sama Abdou Aziz Ndiaye di nuyu Zil Diène sama cheikh di nuyu Lamine Biteye xam nga Galaye Seck di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci Alioune Seye numéro 2 rek maa ngi lay nuyu di nuyu Tiis Meng di nuyu Aline Meng ñi nga xamante ni ñu ngi France ñooñu moom dañuy sonn ci man maa leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm sutur ak tawfiq ak Cheikh bu waalo maa ngi koy bégg bu baax a baax. jërëjëf mbokk yi lii la woon di kontaan ci internet yi Sen Lutte TV yi macha allah ñoom duñu taay di leen jaajëfal et di leen kontaan ne ndax wax dëgg yàlla ñoom ñooy tax ñuy def effort yoo xamante ne sax yu ñu mënul macha allah loolu day am solo et mbokk yi di leen fàttaliku le 9 février rek ak Dieye production ci diggante Karbala et Mbengue Mbora combat spécial bi Bour Sine dina ko laale ki nga xamante ni mooy Bouba mu doon bés boo xamante ne nii bésu làmb la bésu amateur la et te Dieye seen wax dëgg yàlla bu wootee et amateur yëpp war nañ ko dem wuy ji mbokk yi ku ne xam na ne tey le 1er février Ilimane Lo borom Ñambo production moo ñu woo léegi ci arène nationale ci diggante Petit Lo ak Brise de Mer mu doon combat boo xamante ne nii wax dëgg yàlla et combat bu ñëpp di xaar la tamit aussi mbokk di jaajëfal sama caméraman Fodé maa ngi koy jaajëfal baax a baax naan ko liggéey bi am na solo macha allah Lamine maa ngi koy charré bu baax a baax maam Cheikh noonu di jaajëfal président bu baax a baax Dieye di ko bëggee macha allah mbokk yi lii la woon ci seen ngeen woy di abonné saa su nekk nag et da leen abonné ci Sen Lutte TV am na solo da leen abonné bu baax a baax bëgg nañ mbokk yi lii la woon di leen jaajëfal ci beneen champion ci beneen daanaan jërëjëf.
mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex